bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalla abada ala lisi bihi lanaal huda bada bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi rawatina mboolem taalibe yi rawatina kuréelu julli géej bu ngeen gisee tey jataay bi ñu toog tey fii ci kër soxna ajaratu Sooda Xumma di soxna si nga xam ne moom la Sëriñ Mahamadul Muntaxa jiital ci liggéeyu julli géej gi te muy bisub jullit yépp waaye di bisub mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi soxna ajaratu Sooda Xumma moo toog noonu ci sunu ginnaaw waaye feggoog soxna maam Jaara Mbàkke bintu Sëriñ Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne it moo jiite fédération ndayu askan wi soxna maam Jaara Mbàkke di koo xam ne it liggéeyal Sëriñ Tuubaa soxna Jaara rek ko ñor waajuram wii nag di soxna ajaratu Sooda Xumma xam ngeen ne daaw bokk yi amoon na xemmemteefug dajeek soxna maam Jaara Mbàkke waaye gën a waxtaanaat ci liggéey bu am solo bii nga xam ne jullit yépp ko bokk rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi muy kuréelu julli géej gi ba tax na bi ko soxna si ne dama laa soxla yàgg sa mbooloo mu ñëw fii nu àndoon waaye ca jataay ba soxna Sooda xamal ko ne ko kat julli géej gi xam naa ne yaa ngi ci tàbbi waaye dama bëgg nga gën cee soobu yàgg sa mbooloo ndax seenub liggéey la ndax fu ab jullit mën a nekk ca la bokk rawatina ngay taalibe Sëriñ Tuubaa ba noppi liggéeyal ko ñor la rawatina nga bokk ci Mbàkke gi di soxna Jaara rawatina teewal fi sa maam ju tedd joojee kon soxna Ajaa Sooda Xumma soxna maam Jaara Mbàkke ànd ak ki jëwriñam kii ñu feggool di Sëriñ Naar Jenn moom Cheikh Issa Jenn waaye soxna Aysatu Juuf a ngi noonu ak soxna Binta Mbaay ak Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Basiru nu ànd ak sëñ Fàllu Faal ci TV bi ci wàllu image gi ci aju ñu ñëw fii nag ngir sant si waat ndax liggéey bi bu nu ko àndee daaw soxna si ak ñi mu ko àndal muy jàmbaari maam Jaara yëpp am nañ ci mbégte nanu ko ànde woon daaw it ren ji mu amaat yéene yi ñu àndewaat ko nu ko raw tey ñaan ndam luñ ci amoon daaw ren yàlla may ñu ci ndam lu ko kawe xam naa du nu guddal waaye di siyaar sëñ Yàdd ak sëñ Paap Xumma ak mboolem yi ñu fekk ak soxna Nafi xam naa du nu ak soxna Astafal xam naa du nu guddal dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Naar Jenn su ko defee moom it mu ñëw. di kàddu yi sant rek ak siyaar si ak sàkku si ngërëmul Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu mel ni ko Sëriñ Maam Aslo waxee rek dañu ci ñëwaat rek ci jottali kàddu yu jógee ci soxna maam Jaara bintu Sëriñ Muhammadul Muntaqa ak mboolem fédération bi nga xamante ni moom la jiite di fédération daairatu maam Jaaratullaahi maam Mariam bu sowu jant nday askan wi di kàddu yi sant jëmale ko ci ajaratu soxna Sooda Xumma mi nga xam ni moom la suñu boroom dogal mu jiite julli géej gi te jiite ko lu yàgg ci ndigalul sëriñ bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa yee salaat ko ci moom ngir mu koy taxawe kon soxna maam Jaara ñëw gii bu fi ñëw siyaar si la waaye ñëw sant si la waaye ñëw waajal si bis bi nga xamante ni mi ngi ci sunu kanam te umma islam bi yëpp bokk ko te nga sas ko ci sas wu rëy ndax mbir moo xam ni danga ko yaatal jëmale ko ci moom gi nga ko yaatal defe woo ko ci sa bakkan danga koo def ngir pas-pas ak yitteem ju kawe ak ni nga gis mu koy doxalin wu rafet jëmale ko ci liggéey maamam bi nga xeemem ko ci loola ba tax nga ubbil ko bunt yépp ci woote bu mag bii nga xam ni Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar tey ak ëllëg moom la julli woon ci géej gi te ñu di ko màggal muy bisu umma islam bi yépp ni ko Sëriñ Maam Aslo waxe kon soxna si mi ngi sant ci loolu suñ borom subhaanahu wa taala ndax moom dafay wax ni de lépp loo xamante nit woo na ko jëmale ko ci lu baax di lislaam moom jàpp na ni amel na la cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut fu mu yem ndax moom soxna Jaara umma islam bi yépp la fi nekkal liggéey diine rek ko fi nekkal moo tax mu nekk fi te mbooloo mi mu àndal ci lool rek la leen di woo
kon mi ngi soññ mboolem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey soxna jaaratullaahi maam Mariama bi di daairatu maam jaaratullaahi Mariama bu sowu jant ndey askan wi ñi ngi leen ci woo ci ndigalu soxna maam jaara ci julli géej gi képp kenn ku nekk ci ñun taxawaay ba mu ci amoon mu feddliwaat laxasaayam góorgóorluwaat ci bu baax a baax te xam ne Serigne Touba jullit yépp ko ameel ak cant waaye képp kuy doomu aadama rek ameel nga ko ak cant kon soxna Sooda ñu ngi lay sant ci turu soxna maam jaara yaag mbooloo mi nga àndal ak njaboot gi yépp sunu boroom subhaanahu wa taala oyofal yan bi te dolli la ak wér ak kartan ba léegi ku fi ñëw xam ne pàkk la boo xamante ni barke am na fi ndax léegi maa ngi la koy wax léegi ci Serigne Souleymane Gueye yàlla nañ ko yàlla fayal woo nañu ba tey ñu ñëw fii fekk si ko fi mu fiy jàng téereb suñ borom bi subhaanahu wa taala kon loolu te kooka kat képp ku ko xam ci yoonu murit xam nga ne liggéeyam bépp alxuraan la woon liggéeyam bépp Cheikh Mouhamadou Fadal la woon kon loolu bu ñu ñëwaatee ci pàkk bi dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin kon jërëjëf sëñ Mame Wass Lo ñi ngi sant ñëpp di wax asalaamaaleykum bijaahi xayri alamin alamin summa bi yumni ramadan alasami ya Allah ya rahman ya rahim